waaw mbooloo bi de ñun fierté rek la ñuy am quoi en tant que jeune fierté kese la ñuy am parce que yàgg nañu jël engagement di xeex pour Afrique pas pour Sénégal kese quoi mais pour Afrique mais tey bu ñu demee ba gis ne am nañ benn leader boo xam ne ni tey taxaw na ci tànk ñi nga xam ne ni sacrifié nañ seen dund sacrifié nañ seen lépp verser seen sang verser seen sueur pour lan pour développement Afrique ñu gis Sénégal benn leader boo xam ne ne judd na pour tegu ci tànk yooyu noonu et que ma gis jeune Sénégal gars yi booloo c'est que pare pour défendre leader boobu noonu ba kenn du ko faat tey ku wax Thomas Sankara xam ne dañ ko faat ku wax Sylvanus Olympio xam ne dañ ko faat ku wax Marcus Garvey xam ne dañ ko pexeel ba mu lii nii ku wax Kwame Nkrumah ku wax Sékou Touré ku wax Modibo Keïta bu Mali ku wax ay Niobe c'est que ñoo ñëpp dañu jëloon amoon yéene pour defar seen réew amoon yéene pour defar Afrique pour émancipation de l'Afrique quoi mais tey loolu sottiwul tey jeune Sénégal am benn conscience boo xam ne nii gis na jeune am na leader bu jóg noonu ñu tayle seen àdduna lépp pour défendre leader boobu noonu pour que projet mën a jëriñ Sénégal mais jëriñ Afrique yëpp te loolu man fierté lay nekk ci man en tant que jeune moo tax su ma génnee ma gis jeunesse bii nii yëpp taxaw man damay gëm ne après réveil des consciences am na quoi te ñun ki ñu àndal xam nañ kan la man depuis 2017 ba léegi maa ngi milité pour Ousmane Sonko milité wu ma parce que Pastef dafa neex milité wu ma parce que Ousmane Sonko dafa rafet mais damay milité parce que dama xam ne ki ma gëm ni du moom moo ñu trahir ëllëg parce que man du n'importe qui rek laay jox sama nopp parce que am naa liberté d'esprit au fait lépp loo ma jox damay critiquer ba pare doo ko jël te man dama gëm lii defar réew ma xam ko ma gis Ousmane Sonko indi loolu noonu moo tax man dama koy ñaanal fu ma toll mën naa la wax ne ñaari at a ngi nii chaque jour su ma xëyee damay def 1500 salatu fatiha te dama koy addiyalee Bañes ñaanal Ousmane Sonko yàlla may ko wér yàlla sàmm ko aar ko ba li mu bëgg ci Sénégal mu sotti parce que li mu bëgg ci Sénégal mooy njëriñu Sénégal mooy njëriñu Afrique mooy njëriñu képp nit ku ñuul te Bañes da doon wax lu am solo te ñun ay taalibe baaliñ te ñun loolu dañu gëm ne dañ ko war a jëmmal loolu moo gën a war a motiver suñu engagement muy lan Afrique aux Africains te Afrique aux Africains boobu noonu dafa war a nekk te kenn duñu ko defal lu dul ñun ñoo jox xeex loolu pour mu am te Baye dafa waxaat leneen mu ne al Sénégal yi taxta zilli Muhammadin mu ne Sénégal ci keru Mohamed rek lay keroo te keru Mohamed googu du dara lu dul dëgg te dëgg googu moom la Ousmane Sonko incarné donc képp ki nga xam ne nii bëgg nga Sénégal keroo ci keru Mohamed te keru Mohamed du lu dul dëgg da nga war a jóg nga wane ne c'est que kii moo porté loolu noonu moo tax démb dama lire projet Ousmane Sonko dama gën a kontaan li ma gën a kontaan loo mooy projet bi muy wax ci industrie ma xam ne réew dara du ko doxal lu dul industrie parce que dama lire Cheikh Anta Diop ay idéologie muy développé ci nan la ñuy développé réew mu ne réew soo bëggee tabax économie réew c'est que da ngay fexe nga industrialiser dëkk boobu noonu mu ne soo industrialiser dëkk bi créer nga emploi boo créer emploi créer nga fiscalité boo créer fiscalité am nga budget mu ne boo amee budget nag mën nga def infrastructure te doo soxla leb yi doo dem fenn te ñun ñëpp xam nañ ne Banque mondiale ak FMI su lay lebal xaalis da lay wax ne li ma lay lebal fii nga koy def mais du la lebal xaalis pour nga def ko ci industrie parce que boo defaree industrie da nga am économie boo amee économie du arrangement am doo mën a dem lebi suñ njiit xam nañ loolu mais amuñu courage pour développer loolu noonu amuñu courage pour défendre seen souveraineté ñu gis koo xam ne nii dafa ñëw ne man su ma fi nekkee askanu Sénégal laa fi nekkal c'est que kooku jar na nga tayla sa bakkan kooku jar na nga tayla sa dund moo damay profité di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jugee ñun mënoon nañ ci bokk mais yàlla suturaal nañu ba bokkuñu ci mënoon ñu bokk ñu dem kaso mais yàlla suturaal nañu ba bokkuñu te pourtant xeex nañu wax nañ conscientiser nañu nooy nañ lacrymogène def nañ lépp mais yàlla suturaal nañu ba léegi ñu ngi fi nekk lenn rek lañ man mooy ñaanal ñooñu mais continuer xeex bi ba projet boobu mu am ba ñi nga xam ne ay détracteur la ñoon projet bii ni ñu gëm ne lii mooy defar Sénégal quoi du leneen parce que dëgg rek mooy nekk te suñ kilifa diine ci dëgg la ñuy yàtt ñun ci dëgg la ñuy nekk te kenn mënuñu ci jëlee Ousmane Sonko ñun ak moom ba faw di leen gërëm di leen sant yéen ñëpp quoi di leen wax ne la jeunesse Sénégal c'est-à-dire amul ko amul respect ci ñoom quoi ku wax ne jeunesse bi nii bëgguñu liggéey yow yaa nekk sa caaxaan quoi mais jeunesse bi bëgg nañu liggéey léegi nag xam nga lan nag ñuy bëgg ñun mooy toog muy dox wala nga tëdd di nelaw naan xaalis dañ koy lijjanti c'est que loolu day jeex Sénégal xaalis du lu ñuy lijjanti dañ koy liggéey nit ku nekk sa ñàkk nga war a dundee loolu mooy ngor loolu ñu diina jàngal léegi nag ñun dañu bëgg bu Ousmane Sonko ñëwee yow mi journaliste keneen ak keneen sa professionnalisme ak sa liggéey ak sa xarañte lépp loo mën a am na la ko may mais ay toppale ay nekk ci ay diil ay yeneen yooyu noonu warul la may alal ndax fii alal ji fi nekk ñëpp a ko bokk donc lu ñëpp bokk ñëpp ñoo ci war a jot di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla mu sottil ndam li yàlla may ñun ndam premier tour ñu am 75% yàlla génne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye fu ñu nekk ñu ànd ak ñoom liggéey bi mooy Ousmane Sonko am na cër ci ñun su ñu dem leen bay dañuy dem bay te bay mooy doxal réew àll bi yaatu na te bokk na ci projet ñu ngi koy xaar mu génn def les moyens jox ñu ñun ñoom ñu dellu ci tool yi bay dootuñ dem Espagne dootuñ dem Italie